dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. mbokk yi di amaat mbégte rek bu baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di kontaan di topp lépp loo xamante ne rek yaakaar naa ne actualité la ci làmb waaye noonu ak léegi lañ koy def di ci dalal ay ndaanaan tey nag ñu seet si suñu xarit suñu papa Abdou Bakhoum Sénégalais xam taxawaayam bu baax a baax ci làmb waaye mu nekk manager ci un grand champion di suñu frère Ama Baldé papa ma seet si la tey rek ci mbégte gu yaatu fas yéene waxtaan ak yow ci actualité bi nga xamante ni sénégalais ñu ngi ko doon dund démb ak tey diggante Modou Lo ak Siteu xam naa dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante dañoo du mbokku internet yi ñi lay seetaan. jërëjëf mën naa ne Sénégal Buzz waaye ñu ngi nuyu ñëpp di wax rek ne wax dëgg yàlla ñoo ngi gërëm bu baax de sant ci déplacement yi ngeen déplacé uniquement ñëw dañuy ànd ak yéen nag ci xalaat boobu ngeen bëgg ne ñu waxtaanee ko daal. bëgg naa bu soobee yàlla lu ngeen ci waxtaan rek ak ñun lu ngeen ci laaj. ñu baax ci liñ ci xam ak liñ ci sentir yëpp. ak li nga xalaat ne xëj na am na ak li manqué ak li waroon a am te amul loolu daal la ñuy wax bu soobee yàlla. bu soobee yàlla ci jërëjëf ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu waaye du nuyuwaat sénégalais yi rawatina ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ci diaspora bi saa su ne du ñu topp ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax papa le 24 novembre nekkoon bés bu sénégalais yëpp doon xaar damay ñëw rek ak yow ci jàngatu bés boobu ci biir làmb ji naka nga gisee ñaari état de forme mbëri laataa ñu leen woo ci biir géew bi. ñoom préparé nañu kenn ku ne ci na nga sentir ne noonu nga war a préparé rek préparé nga woon noonu ñëw noonu ñenn ñi xalaatoon nañ ne 10 ci combat bi moo leen arrangé est-ce que arrangé na leen yooyu loolu la ay njàngat la ñu ci des endurance la yoo doon indi ci làmb ji déplacement bu baax tegu ci temps bañ a gaaw a sonn contact aw koŋ mën a war a mën a 2 heures de temps wala 3 heures de temps doo sonn xëy na préparé nañ loolu. li ci des it nag mooy mu waroon des nag ci bëre bi ak ci taxawaayu. analyse yi nga def ci ñaaru voix beeg ku ci nekk dama bëgg a départ déjà ku ci mbër ku ci nekk nga am loo mën a wax ak ñoo gis ci moom pour wax. waaw bu ci Modou Lo lan nga gis ci moom ci laataa ñoo ñëw ci biir combat beeg état beeg préparation beeg loolu nga ñu mën a wax ci moom. bon liñ ci njëkk a gis mooy wax ji bari woon na ci ndey combine day am ak du am ak yeneen am ak yeneen mais biñ defee seen i jàkkaarloo kenn ku ne xam nga ne làmb moom polo waaye ku daan ruus te am na fu làmb di yegg ci xaalis ak dayoo soo ci defee loo xam ne lii lu ñàkk fayda la da lay topp te làmb du caaxaan làmb boo ko bëggee topp itam ba mu jeex tàkk si ko moom da ngay jaar fi làmb jaar waaye bés boo jegee borna yi rek weddi ko làmb weddi la làmb noonu la bindoo ba nga xamee ne ñoom ñaar wax dëgg yàlla ñëw nañu mu ko satte naa ñi Modou Lo am na masse boo xam ne bi jël na ko mosuma gis mu am masse bu toll noonu ba nga xam ne man su fekkoon ne dama ànd ak moom ci ay contact ànd ak moom ci yéeg diin jàpp naa ne musculation bu baree bari bi mu def ndax ñoo ko doon seetaan musculation bu bari bi mu def xëy na ñii sax ne Alebourigeant jël na ko ñii ne jël na ki de mais sportif war na am mën a jël li nga xam ne nii mooy lu lay may xëy na nag doole am na ñoo xam ne sax dañ ne moom volume bi mu am doole la waaye daal li wér te wóor mooy am na volume yoo xam ne boo ko jëlee jëm mag mën na laa sonal boo dee xale sax mën na laa bàyyi ndax say corpulence mën na ko attan ak say sëddit waaye am na masse yoo xam ne boo ko jëlee di mag mën ngaa gaaw a sonn te loolu gis naa ne Modou sonn na ci combat bi coono boo xam ne bii mosuma ko gis de
waaye bariwul nga gis ko mu am coono bu mu ci am. waaw. bu dee ci côté Siteu lan nga ci gis. waaw Siteu dese na tuuti serein ci biir combat bi parce que am na nu mu doon bëree ak Modou Lo surtout ni mu ñëwee nga xam ne en top mu ngi nekk en top xool naa ko bu baax dox na ci digg géew bi tuus na romb na ma xool naa ko gis naa itam mu njaab sama kanam ma xool ko mais gis naa ne moom na boppam te xale la déplacement yi nga xam ne yii moom la waroon na am yëpp nga xam ne ci biir combat bi da nga waroon na gérer combat bi ci combat bi bu Modou Lo juumee nga corriger ko juum na corriger bu ko waaye ci doxalin daal dafa am tuuti lu manqué ci moom mooy vision bi nga xam ne bii moom moo la visionné Modou Lo pour mu expliquer ko pour def ko lu ko neex loolu moo manqué moom mooy ba aveugle bi Modou Lo doon xeexaa ci moom xoolul Modou Lo am na ci ku yoo xam ne Modou Lo da ko sànni mu waaf moytu ko mais am na ku yoo xam ne da ko waroon a sese ba pare dóor ko jagoon naa mu fayeeku nga tibb ko wala nga mu fayeeku nga door ko remise bu dal fi nga ko war a dóor lamb ji jeex ndax itam moo gënoon a sañ ku yi mu Modou Lo sànni moo ëpp fuuf mais ku yi ñu dóor mu dal fi mu war a dal Siteu ko ëppale. looloo leer na. loolu nga gis moo gën a dominé ci combat. moo dominé ci xeex bi moo gën a bu fekkee ne rek ci touché mbër mi la touché waat la preuve mooy yóbbu na ko àdduna ñaari yoon ku yi Modou Lo doon dégagé. bu ci daloon ni mu war a dalee normalement lamb ji war naa mën a jeex wala mu gaañu comme ni ko Siteu gaañee waaye da ngay gis ne ku yooyu noonu Modou Lo doon sànni am na ci yoo xam ne en l'air rek jàllul demul fenn entraîneur sax maa ngi koy seen mu dem di ko yuuxu naa ko taxawal looy def nii ba boobu mais fekk na boobu yaram bi tàng na. mais ci biir bëre bi nga xamante ne ñoom ñaar dañoo bëre sénégalais yu bëri aussi dañoo ñàkk kontaan ci ki nga xamante ne moo di Siteu ndax ni mu bëree ñu bëri dañoo gis ni dafa waroon a taxaw affronter Modou Lo dëggal boppam comme ni nga xamante ne noonu la waxee woon ci signature bi ñu bëri gis ni bu defoon loolu lamb ji du yegg si fii ndax gis-gis boobu nga am yow. non loolu da ngeen di xale rek te xam ne làmb yàggu leen si mais ku seetaan Moustapha Gueye Ibou Ndafa Iba Mar Diop bañ naa daal damm ñaari bëñ ya ci nii la doon def te loolaa gënoon a garaaw sax nga seetaan ko mel ni Yaxya Diop ak Tafa Gueye Demba Diop loolaa gënoon a garaaw daal nañ ci ginnaaw saako yo fukki jël ak juróom-ñaar dem ba ci ginnaaw xeex fa ñu dellu si waat leen signaté lii am nii normalement bi ñu leen avertissé ñoom ñaar ci ginnaaw avertissement bu njëkk ba Modou Lo daa war a am avertissement ndax at bi suuf leen mu dóor mu kii Siteu fayeeku ñu avertissement Siteu ndax Siteu dafa génn mais dañoo war a avertir ndax ku irrégulier la dóor Siteu te bu neexoon Siteu fa day jël ko bu nelaw toog fa ñu jox ko victoire mu dem ñibbi mais Siteu dafa gëm ne moom day daan Modou Lo tey ñu ñëw jox ko avertissement jox ko bañ ko jox avertissement moom. ñu dellusiwaat mu am benn avertissement beneen ci kaw lan. génnaat na ñu dellu si Modou Lo génn def benn avertissement ñu am génne ka ndax dafa jël coup moom itam napp Siteu gisu ko tartel wuti ci kubéy ñu ëmb ko daw tarawlu ko di par ko daan mu jéggi kooku dafa génneel boppam ndax xam na ne fi ko Siteu yeggoon dootul mën doon rëccaat daw génn rek la mën a def mu daw génn ñu avertissé ko donc ci fànn boobu na nga xam ne loolu lañ toog a waat déebaatoo lu yàgg kenn bëriwul ñoom ñaar ñu avertissé kii am 3 kii am 2 mais li wér te wóor mooy combat bi fi muy jëkk a yàqoo ci coow la mu am jëkk a yàqoo avant ñu leen di avertir seen 3e arrondissement kile normalement ci yoon combat bi dañu waroon tolloo ay avertissement bu ko defee làmb ji mën a neex ñu mën def sax pour ces prolongation ñu jéem a seet lan ndax prolongation bu amoon rek day amaat ndax demoon nañu ba bëgg ubbiwaat combat ndax sonnoon nañu mais dem nañ ba ñoom ñaar ñu récupérer ba nga xam ne dellusiwaatoon nañ ci combat bi bu ñu leen bàyyi woon rek normalement bu ñu dellusiwaatee chute bu leer mën naa am waaw. bu mën a déggee d'accord ci victoire bi nga xamante ne jox nañ ko moom. non victoire bi xanaa Siteu la ñu war a jox victoire nag Siteu daan de. waaye itam. Siteu moo daan non yëpp itam action bu ñu préparé ci biir enceinte bi police RDG bi xam nga police bi dañuy jaawale police bi mooy bala ngaa jéggi premier saako jéggi deuxième saako dugg fi ñuy bëree foofu mooy RDG bi foofu noonu dañuy foofu la commencé avant ñuy jéggi bi des premiers saako yu jeexal fii la lépp jeexee yegguñu dex dee dem saako. Balla Gaye dafa arme la ko mboot Bombardier ñu daanu ca boor saako yi ñu jox ko jël. Balla Gaye Bombardier dafa woote waat. déedéet dañoo bëree dañoo wurewaat ñu dugal ko ñu atte ko ñàkkal
ñu àtte ko ñàkkal ne moom daan na ko ca saako ba loolu am ñu ne jëli bi dañ koo daan ca saako ba ba ñu dellu si waatee loolu la demee rëg-rëg ak kii noonu la demee Sarko ak Siteu mi noonu la demee bari na yoo xam ne bari na yu am yoo xam ne noonu lay amee Pokola bi mu tax daa taxaw ci biir dóor Liss Ndiago mu nelaw ca ginnaaw saako ya te tane dañu accord dañu ko ndax da ko gën mu jéggi saako mu dem mu dab ko dóor ko mu nelaw. Liss Ndiago nekk si biir caxabal Liss Ndiago ne ca daanu ca ginnaaw saako Pokola ne ci biir. xanaa kon ñu jox ko victoire. ma dégg sax am na ñuy wax naa ma non bu fekkee ne. caxabal Pokola ci biti la nekk te dañoo bañ. voilà te dañu koo bañ. parce que tamit ci biti la nekk tamit est-ce que tamit. si te dañu ko véeg mu téye ci loxo Modou Lo. mais génn na. bi mu téye ci loxo Modou Lo benn tànk Modou Lo benn tànk Siteu ngi ci biir Modou Lo ngi ci biir ñu tàqaloo Modou Lo di jóg ñu leng ko bi ñu ko lengee dañ ko fàq indi ko par force mu dóor épaulette et sit la loolu itam li ma la wax ni kenn mënu ko dindi dañ ko lengee na ko kaay yi loolu itam sit bu leer la bu leer naññ la bu ñu àttee nag lamba ngi bi yàgg loo day amaat ndax wure rek la loo am tey bu sonn sa morom dina ko am. yow su ma la déggee fu mu nekk nii da nga roi bi warul fanaan Parcelles si yow. waru woon sax jéggi taliba di dem bala yoon a génn foofu ci stade bi lañu koy jox ne ko kaay jël seeru koron moo waroon dawal otoom ba indi ko ba mu fi dalee fii Baboy ak Jallo benn tournoi bu nekkoon boo xam ne mbappan moom Tafa Gueye ko tëgg Baboy daan ko ñu bañ ko. ñu dellusiwaat ñu bëriwaat ñu wax ba ñu bëriwaat ñu bëriwaat Jallo daan ko dañoo ñëw coog ñu ne xam nga ñu ne dëggal booy bi fa digg làmb ji taxaw na leen seen télé par force ngeen indi ko dañu ko daan jëli bu leer nañ coow li bari ñu indi télé ba. est-ce que roi des arènes nii lañ koy gagné tamit. non am victoire noo ko amee rek baax na ba ñu yëkkatee loxo daal muuñ dem ñibbi te daanul kenn. mais ñu bëri dañoo gis ni Siteu dafa desee jël ay responsabilités ci làmb parce que moo soxla moom moo bëgg mais amul benn yoon bu mu def attaque ki nga xamante ne mooy Modou. Siteu ni mu bëree loolu man bu ma fa demoon it dama ko naa bëri lii am na foo xam ne bii nag mën ngaa mën a parce que bu jàngee Modou Lo dem na ba mënta taxaw sax mënatu ko sonn na coono boo xam ne bii fatiguement ak fitna yi mu toll foo xam ne fii dem na ba taxaw bu ko dóoroon pe sax fekk ko sànni làmb ji jeex mais loolu jaaroon naa jàng mais commencé même comme toogul siis mënul loolu keneen moo toogoon siis waaye li wetti waru moom dem na ba nga xam ne biñu nee nañ leen di voir moom bi muy dem voir moom xam na ne daanu na yàgg na bi action bi am bi daa dem ba wax Siteu da koo ba wax daa tiit loolu da koo bett da koo bett de ñëwal kaay ñëw fii de na jeex loolu xalaat ko woon loolu mosul am ci bëre sax mosuma gis loolu ci bëre man te ci li mu faq la lu burwet la manuel la nga ñëw dóor épaulette jóg tiit waaye itam xaaral woon nga yow làmb ji mu jeexee nii. lay la na ma leen waxoon ne Siteu bu gëmee boppam kenn mënu ko dañuy seeti samay baar yëpp dama leen ne bu gëmee boppam Modou Lo mënu ko. lii bu def nag Pikine mën na leen affaire seytaane ak affaire waxteef jógte façon yooyu gëmuñu ko ñun ay nit du ñu ànd nga jóge fële dib jàmbu dugg ci seen biir affaire seytaane pour say intérêt bopp. te wóor na ma ñu ne ma non daan ma ne ko dama ne loolu mu def nii mënu koo am fële ndax Siteu amul kenn kuy jóge tey jàmm gan waa nga jóge caaro yi wala dem te di jëli combat Modou Lo ndax daa war a bëri Siteu kenn du ko defal kenn ñi ko nangu woon nag def nañu ko ñoom gàcce lañ ci jëlee waaye Siteu la gën Modou Lo moo la gën a xam ne mënul Ama Baldé mënul Boy Niang bagage yi ñu ci def dong la affaire seytaane yooyu mu dugal la loolu dong la lu leneen mais bu ñu daje woon fii ci jiit ci mbedd mi nga xam ne mënu leen barki alxuraanul karim. waaw mais père Modou bi mu jëlee couronne bi ñetti boy yi gën a saf ci làmb la boole ñoom ñett la boole. daal ñaari combat yëpp am na voir loolu mën nga bëre loolu noonu la ñuy bëree ñaari combat ñetti combat nga bëre ñetti combat nga benn bi yëpp ñaari yëpp dem waar. ñaari yëpp dem waar nga taxaw di xaar looy xaar ñu lay sàcc rek di la jox loolu sax bu gàcce la. waaw mais dafa am wax joo xamante ne sénégalais dañu ko wax ne Modou lamb ji ñëpp dañoo bëggoon mu perte couronne bi dañu ko sot ci li nga xamante ne mooy lamb bi am wax boo xamante ne da nga ko mosoon a wax
lamb boo ci tomee ba tollu fee ba commencé too jëriñ lamb wala ngay kii lamb dafa war a booloo daan la. waaw mais loolu moo doon am ci lamb après moom loolu mooy yoon mbër yi mag yii am na ci yoo xam ne yii jàmm na ma yàlla baal te ma am na ci lamb njëriñ. am ci lam njëriñ sax parce que sëriñ yi ñu war a wax sax ne dañu ko wutiwaat xañ na sax mën ngaa bañ a gëm sëriñ waaye bu ndell yi tàkkee ba tàkkaat nga naan say biti di saafara de naan nañu saafara de. kon li Sénégalais di wax d'accord sot bi ñuy wax. par force loolu moo jàddu. ñu sot Modou Lo. normal muy sëriñ muy làmb ko war a daan. làmb ko war a daan. xale bu tuuti ñëw corrigé ko li mu ko def kenn ku ko def. lamb moo du teg Pikine moo dañagul ba tey. mere wu ma kenn man du ma ko mere Modou Lo sama doom la du ma ko mere doom ma koy mere muy làmb rek. kenn ku ne am nga sa ngoonu bopp goo xam ne kii ba ngay ñibbi nag xar nga jooyee ñu naan tàpp tax na mu ñu lëng la amul kenn ku fi ñu lëngul mbër yi fii lëgg nañ leen ba tey yóbbu muy moom muy samay mbër muy mbër yeneen kenn ku ne lëgg nañ la yóbbu. yaxee jóob bi fi téye roi bi lu yàgg-yàgg ak Manga 2 mi téye roi bi lu yàgg-yàgg moo tax su ma gisee sax keroog ñuy tableau bi rancé na tableau bi ne ñii ñooy roi des arènes yow Manga 2 moo ko jëkk a yor Manga 2 ba avant ko Tyson di daan ba tubaabu joor la daan teg ci Manga 2 nekk roi des arènes Manga 2 toog tafa kii Tyson ñëw nekk bi ku ko daan Bombardier ku ko daan Yaxya Jóob ku ko daan Balla Gaye ku ko daanaat Bombardier ku ko daanaat Eumeu Sène ku ko daanaat Modou Lo fu tubaabu joor di bokkee moo tax duñu seetaan loo xam ne sax dañuy sot duñu kii sax dañu laaj nit ñi ñu wax leen. su ma la déggee xeex bi nañu xeex pour daan nangul li roi bi Modou yor kontaanu leen ci per wala neexu leen. roi bi kay wax dëgg yàlla mas dara naqaruwuma ci ba ma ko gañee dañ ko koo jox mu dem ñibbi ak moom waaye bu ñu ko gañee it nañ ko joxe dak ko. mais est-ce que gañee nañ ko tamit parce que arbitre loxoom la yëkkati. non arbitre lan ñaata yoon la arbitre joxe fii verdict nga def recours ñëw ñu delloowaat kee ñu jox kee victoire am. mais analyse bi nga xamante ne Moustapha Gueye def na. arbitre di ba pare takk ay weer mel ni gumba ak teranga loolu mooy lan. takk weer di mel ni dof loolu mooy lan. doo takki weer doo dëgg weer et puis yow yaa ngi costé sa ñaari siis kenn ki da nga koy taxawloo fële ki taxawloo fële doo leen woo ñoom ñaar da ngay taxaw fee laaj kee bàyyi ko fa dem laaj kee ba xam lu ñu leen wax kenn ku ne ci bu fekkee ne man damaa ànd ak sama gis yeeg yow kii àndu ñoom ñu wali ñu embologué ñu embologué déedéet parce que kenn ki mën naa wax sax kenn ki fekk si morom ma da nga koy laaj moom dem fële dem ca kee laaj kee sans ñu fekkee noonu la ñuy defee. Ah si mais li Moustapha Gueye leeralee mbir mi xamal ni sénégalais carrément chute amul Siteu daanul Modou Lo ci ni mu ko leeralee ci làmb nag nga ko dégg. non man moom xam nga règlement boo koy wax da ngay wax du wax rek la nga kii ne nangam da nga koy jeexal ba mu ñëwal règlement bi da la war a wax ne ci article sangam la jógee article 25 moo gën a ëngënk làmb article 25. mais lu mu ci wax. dañ la wax ne ñaari mbër yi bu ñu ambale ko bu ñu déparé porte prise ci biir géew bi daanu ci deuxième sac waxuma premier sac daanu ci deuxième ku daanu dañ koy validé ndax ci biir lañ ko jëlee mbër mi mën na porter prise boo xam ne bii dafa obligé porte prise moo ñëw ñu kor la teqal jàpp sa ñaari sa devanteur bàcc la ñaari ku bàccaat la ñaari ku nga xam ne mën a koo fayeeku nga dëbb col naax wala nga dëbb xar ñu gàllal mbot nga naaw boo daanoo xanaa yow kon yow yow mi defi porte prise kan waruñu laa jax defet loolu waxi caaxaan la ñoom ñaar ñëpp dañ leen a partagé bu si amee lañ la wax bu fa sédd amee ci diggante bi da ngay ñàkk mbër roof la ca xabal mbër ba dàq ko ñu fàq la nga ñëw defeenu ñu jox ko victoire loolu jotewul dara loolu wàññiwul dara loolu ñu wax noonu da ko wax noonu rek xañ na ak bëgg xanaa xam nga tabaag yi moom kay bagaasam ki doon ko dàq ca waaye li wér mooy ñaari mbër lañ ne partagé ne leen nii la waxuñu ne mbër mi moo def lii de wala nangam ak nangam bu njëkk tax dañuy wax ne mbër mi bu fekkee ne ñaari ñu mbëri kenn ki dafa porte prise bi ñu ànd njaax dellusiwaat kenn ki bu ñu taqandoo kenn nga xamante ni ki porte prise bi moom la ñu war a jox loolu dañ ko dindi far dindi ba mu set wecc li ñuy wax mooy ñaari mbër yi partagé bu ñu homologué combat bi ci diggi géew bi mu départ ci diggi géew bi ngeen ànd dem daanu ca deuxième saaku dañ koy accordé boo ñaa sit kii sos loolu la fa amoon boo ñaa sos loolu la fa amoon
dañoo ànd mu booña mu fëkk ko ànd ak moom ñuy dem ba ca kaw deuxième saako mu daan ko fa ñu taat ñu jox ko weddi kañ la fi loolu mën a changé wala moom moo yor moom wala moom moo. si biir la nekkoon. ñoom ñëpp a génn dañoo génn ca biti sax. mais ki def action bi woon si biir départ. waaw loolu bu ko fa boo ñaa daanoo dañ ko jox fa ji accord parce que mbër nañ lay dar sa ñaar tànk nga doog di seetaan mën nañoo dar sa ñaar tànk bu la neexee nga fil ñaar loxo yëpp tës benn bi wekk wala nga wekki benn loxo bi am prox doole foo mën a liggéeyee mais dar sa ñaar nga taxaw rek di arrière ba jaaxaan loolu xew yi na ci làmb sax loolu ku jàngul bëri sax lay dal wala dañ lay song daal ngay toog di seetaan ba ñu daan la Siteu li mu def loolu mooy bëre ba mu ko jàppee Modou Lo mënta rëcc fa mu téye cal meel droit ba mu téye mënta rëcc moom la ko lengee ñëw. lu mel ni ko xaw a ubbi bëri. ah bu ko ubbee itam loolu ko ñàkkaloo combat bi loolu ko daan de. mais est-ce que gis nga ni Siteu jël na ay décision yoo xamante ne tey carrément que ni kii dama ko war a daan. Siteu ba muy dem kenn jox ko benn faveur ñoom ñu ràbb seen i géwél teg pour déstabiliser nit ñi seen i xalaat. loolu mu yëngalul gars yi mbërum làmb loolu waru koo yëngal. dënd yu neex waru koo yëngal war na ko yëngal sax yee ko coowal de yuuxoo yooyu yëngalul mbër loolu dara wax yooyu dañ koy wax pour jéem a xalaat ne mais loolu lijjantiwul gars yi loolu lijjantiwuñ loolu de ba at bi suuf la ñuy nekk ci top en top te bala ngaa dem lu wërte wóor mooy war ngaa xam ne ay itam séeréer kenn du ko jàngal bi li nga commencé ci tëgg ma ba ca wayya dañuy ñaax mbër ma mën nga koo bañ a xam nag. Percure roi des arènes. waaye xam Siteu mooy roi des arènes nga ne ma la. Percure roi des arènes daan roi yaay roi daan na ko moo daan Modou Lo jël na lañ ko jox corona mu ñibbi. nga ni waaw itam. ci leneen loo xamante ne daaw ci bëgg a taxaw ak moom tuuti parce que gis nañ ni règlement ba tey ci bokk daf cee bokk mbëri bu ci bëri balaa ngaa ñibbi dañ lay defal antidopage gis nañ ni defal nañ loolu lan nga ciy wax. mais lan la ko mën a xaj wala lan lañ ko ci mën a teg. maanaam man maanaam dégg naa ko nee na moom bi ñu avant muy dem ndax dañ ne moom te effectivement loolu dëgg la mbër mu takk ngem pendant 2 heures nga takk sa ngem yaa xam yaa ko takk ci àll ba ndax palm bu fekkee ne moom dëkkam la ngem boo ñëw takk fa am naa ci lu leer ne balaa tekki ngembam daa delluwaat fa mu nekkoon. bari na mbër yoo xam ne fa ñu takk seen ngem yaa may dégg fa lañ koy tekkee. mais léeg-léeg mbër saf tuur ndox ci stade bi dem tuur ndox ñëwaat. voilà mu ngoog. kon ndax loolu tamit gën a yomb nga dem tuur ndox rek. d'accord naa ay yow mais ak lu mën a xew. boo waxee ak ñoom loolu ba Maxime rek dégg naa ko mu ne moom dañ mën nañoo dem tekki suñu ngem ñëwaat ngeen essayé ko moom bañ d'accord ko mu dem tekki ngembam ak fa mu jógee xëy na sax demoon na seen dëkk nag xamu ndax fa la tekkee waaye ba mu fa ñëw guddi na. xam nga règlement test yi lan ngay def ba ñu defal. boo mu ngi doog a am. waaw léegi yow parce que man jàkkoon ci kaas ne am na mbër yu doppewu ci làmb ji ndax damaa gis benn mbër mu mag bu indi mbërëm problème ma gis bu jox ko loo xam ne lii doppaas la mu bëri ko mbëru géejo way ma gis la mu ci def ca ma xam ne loolu ku doppewul mënoo ko man bokk naa ci njëkk a wax ne nañu mootu doppee gars yi ñu ngi leen di commencé doppee man ñaa ko jëkk man ñi ko jëkk a wax te CNG laa ko wax woo ko fenn biir CNG laa ko wax kon loolu amee man dama ci d'accord. mais est-ce que bu bokk ci contrat mbër waru ko wàcc. d'accord mais bokku ci amagul ci benn contrat Maxime Bergane doon na ci sama benn contrat laa ko signé bu fekkee nag di leen ko wax en l'avant d'accord naa ne wax nañ leen ko waaye contrat yii nga yor ne xam ne moom la ba ci contrat yi ma mujj signé man nekku ci léegi nag bu ñu ko indee jaadu nañu ñu indi ko ne nañ ko def waaye li mu waxul mooy bu ñu ni ñu ko bëgg a defee suñu ko ne bëgg a defee moom bu ñu ko ñu defee noonu ah dana indi problème de parce que am na ci mbër yoo xam ne kenn du jege seen i bagage nag ba leen tekkile seen ngeen ba naan a nangam ah non am na loo xam ne sax yow bu ñu koy takkal dañ ne naa gëmmal say bët wala defal nii wala kii ñu takk ko ba nga ne yogg ñu ne la anama doo ko tekkee fenn fii nga koy tekkee am na ci gala yoo xam ne boo ko roofee sax lu mu bëccëg bu jant bi. ni ñu jàngal wala lu ñu xam ni tey noonu la ñuy defee antidopage bi mooy da ngay tuur ndox yóbbu ko loolu aajowul sax tekki nañ parce que tamit wax naa ko sànq léeg-léeg mbër sax wala bëgg a tuur ndox ci biir stade dem def ko. ñëw fiisoom la yor ak ngembam lu soonam mën na koo tekki saabu mën na ñëwaat mais kii nag mën naa takk ñaari ngemb boole ko fiisoo takk ay sengoor Modou Lo takkul ay sengoor takkul jajji takkul xaaw takkul dara. mbër day takk loolu lépp bëgg a tuur ndox ci stade dem tuuri ndox ñëwaat. yaa ne moom def na ko dem na sawi ñëwaat demaat sawi ñëwaat ñaari yoon. def ko benn yoon sax daa saw dem ñu xool onk dellusiwaat mu sawaat ñu doon ne ko demal ñibbi kenn xamul lu mu demee waruñoo wax dañoo wax la ñu fa fekk. père yaa ngi Modou Lo luy problème bi.
non ma am sama doom la man koy jotuma ak moom dara. bàyyi le roi des arènes bàyyi Modou Lo. ancien roi des arènes. ancien. ancien la. roi des arènes ancien. ci daan Eumeu daan Boy Niang daan Ama daan Siteu. daan nekk roi. waaw. te mën a daan nekk roi Siteu ñëw Ama Baldé. Siteu ñëw daan ko. bu ñu ko bañ nañ ko jox victoire am bu ñu bañ yàlla dogal loolu nañ ko jox victoire am. kon yow boo nekkoon CNG da ngay nangu recours bi. dama koy signé ba bënn kayit gi. billahi. kon sot gi da nga d'accord nga ci te lu war a am. faa jógee en tant que bureau dama leen di wax ne jox leen ko victoire am. taxaw ca digg géew ba leen jox leen ko victoire am mu dem. est-ce que nag loolu dina nekkati làmb tamit bu ñu demee bay sot pour da bu ñëpp di sot pour daan benn nit est-ce que nekkati na làmb. ci kanam président bi la amee sax moom. fàq ba lenge bi ci kanam président bi la amee. mais est-ce que tamit bu ñu demee ba làmb yëpp di booloo pour sot benn mbër est-ce que loolu nekkati na làmb tamit. yàgg na ñoom sax ñoo ko gisee noonu ñoo ne làmb yëpp a ngoon di ko xeex ba tudd ci ay mbër ne leen nangam ak nangam mais mbër mi la daan ñaari yoon dafa naa kenn war ko ca tudd mbër mu la daan ñaari yoon xanaa du sot moom ba pare ñemeetoo ko ñu xamal ni say mbokk ak say am bi jam ñëpp ne ba adduna tukki dootul ma bëreeg ñoom ci moom rek laa ko dégg tëggaalewu ma la mbër du dégg tëggaalewu ma la ah non boo ko déggee rek des na tëggaalewu ma la mbër bu ko déggee rek des na. mais tey si ni ko sénégalais xamee woon mu daan bëre di jàpp di def action di daan ñuy bëri commencé gis ni muy changé wala ni muy bëree léegi d'accord ñu loolu noonu ci moom yow lan nga koy wax ci loolu ci ni muy bëree parce que 2 combats yi mu génn yëpp nii la jeexee sans jël. déedéet combat mag saa kii dañ ne fesam daa laal suuf wala daa def nii bari ay avertissement nangam jot ci te moom la fa nekk lépp moo ko def moo songu am na foo xam ne sax dem na ba suruxal ko mu fàqat génn bëree. xam naa loolu ñu tàggu internet yi rek di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.